jammjinfos point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammj info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammj info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammj info. Jammj info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammj info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. neexul ba neexul jigéenu Sénégal naw nañ ko ci takk ndiggam liggéey waaye fonk cosaanam ci xeetu dundinu doomu aadama lekk wala sax ci xeetu naan waaye daggante sell lool ba tax na Jammj indi leen tamarin di Dakar buy gingembre bissap rouge citron maanaam limon si bouteille bu 1 litre ci jus bi foo ko natt ci neexaayam romb na ko. je lance un défi de samay waxu Jammj la nee na yéen ñi waajal li nga xam ne moo di élection de 2024 seen campagne yi leer na ma ni ku ci ëpp li ngay jënd yaay falu jiite réew mi incha allah fàttewuma ñii nga xam ne ñu amee mariage baptême conférence ba ci anniversaire gaaw leen gaaw def seen commande contact bi nekk ci 78 101 13 20 wala 77 358 34 66 adresse bi moo ngi nekk Golf Sud Dakar cey Jammj dëgg-dëgg ci gën su mën ko. El Hadj Fall fi may daanele rek mu mel ni sax day nekk comme actualité bi nga xam ne moom ngeen waxtaane toujours muy waxtaane ko ñu gis jamono ji réseaux sociaux yi parfois dafay xaw a compliqué mais loo gis rek am na ay exception ni ñu koy waxee dans la vie mais da ngay gis parfois xawente sutura yi dama ne El Hadj Fall tey bu doon wax di xawi sutura tey wala maanaam di leeral du baax ndax da ngay gis ku ne da ngay gis situation bu ne te da nga ko traité ci sutura teg ko ci yoon wi ba nit ki mën a amaat solution te duñu xam kan la mais léegi da ngay gisante xiiroo ngaayo bi presse en ligne bi kii bu demee wax lii xuloo bi di dem lépp léegi ñu koy weer ci jamono te loo xam ne dañ ko doon nëbbante muy sutura nga xam ne dinañ ko waxtaane kilifa dinañ ko waxtaane ba solution am léeg-léeg nga sax ko wax koo xam ne dina def erreur xolam tàng na parce que xamul li réseaux sociaux maanaam doole gi mu am après nag réccu da ci am El Hadj Fall recadré jamono fi mu toll nii lépp rek ñu ngi koy weer te weer yaakaar naa ne daal du solution moment bi. boo bëggee xam jikko yi dëkk bi réseaux sociaux dafa feeñal jikko yu bari gis nga ku fi baax réseaux sociaux fexe na ba nit ñi xam ne da ngaa baax ku fi bon tamit réseaux sociaux yi xam nañu ni fexe na ba feeñal ni da ngaa bon gis nga ku ciy fenkat réseaux sociaux yi feeñal na ne fenkat nga. ku fi naafeq réseaux sociaux yi fexe na ba xamal na ni kii naafeq la am na koo xam ne bu duggee si réseaux sociaux yi xoolu ci lu dul commerce bi muy def njaay ak njaayam bu paree pare na ca leneen loo ko wax xamu ko am na koo xam ne recherche rek la ciy def bu ci njàngam rek lu ko jëmale kanam rek la ciy xool léegi nag dafa dem ba nga xam ni ki daan fen ci koñ bi te ñett ni daan ko déglu te bëgg ay fenam siiw day dem ci réseaux sociaux yi di def ay live di fen am na ko xam ne naafeq la woon ci koñ bi te ñi mu daan jaxase koñ bi rek ñooy daan yëg nii ñoom la daan jaxase léegi nag dafa dem ci réseaux sociaux yi di jaxase adduna bi xanaa xamoo ni kenn ku nekk bu dee fen ci réseaux sociaux yi rek mën nga wax ni kii jikkoom mooy nangam parce que am na koo xam ni li muy jomm am na ko jombul am na koo xam ne nanguwul poojam feeñ am na koo xam ne nangu na poojam feeñ ci réseaux sociaux yi te du ko déranger am na koo xam ne sabar bi nekk seen koñ sañu faa lëmbal ndax jomm na ko waaye am na koo xam ne kenn tiimu ko portable la ma teg ci néegam di lëmbal pour àdduna bi gis ko gis nga jikko yi ni muy feeñalee jikko yi buñ demee ba ci réseaux sociaux yi maanaam caga bi daan jaay boppam guddi la daan génn te du fépp nga koy fekk ci yenn angle yi la daan taxaw di nëbbu boppam bu ñëwee ba caga jooju tey ji nii am caga yu leen gën a pire mooy afficher sa numéro téléphone si réseaux sociaux yi di wane ni nii nga mel ba pare bind titre damaa saf dëkk place sàngam parce que jikkoy cagaam la wane. am na koo xam ne yàkkamtiwul lu dul faal njaga def musiba ba mu weer ko parce que yàlla moo feeñaloon ci jikkoom weerkat la gis nga kooku boo arrêté réseaux sociaux yi avant réseaux sociaux yi di xew ñi ko xam dañ naan la yàgg naa weer ay nit maanaam réseaux sociaux bi da koo feeñal ni weerkat la am na koo xam ne jaxase adduna bi
boo demoon avant nga laaj ñi ko xam avant réseaux sociaux dañ naan da daan jaxase waa koñ bi da daan jaxase ay xaritam léegi nag réseaux sociaux télé ci poste la buñ la filmer nga filmer sa bopp buñ la filmer wul nga filmer sa bopp buñ la invité nga invité sa bopp buñ la invité wul nga invité sa bopp léegi nag mun tax jàmm gi tey lim ko ñor moom mooy jël ñu baax boo waxee njuumte sax ñu dagg ko jàmm jàllale ko parce que yu positif lay gis am na koo xam ni boo doon tey ji nii interview bi ñuy def ma wax ci yonent bi wax ci diggante Bougane ak Cheikh Sarr wax ci réseaux sociaux yi tey bu ko doon titre day xool li ma wax li gën a bon moom lay titre parce que loolu lay dégg dafa am benn xale bu jigéen bu ma sa wax ni nu may def ba siiw 99 yi commentaire yëpp dañu ne ko defal taatu neen defal taatu neen pourtant président Macky Sall mii siiw na te defu ko soxnaam Marème Faye Sall mii siiw na te defu ko ah ñaata nit yu baax ñoo def li ñu def te génnewuñu seeni awra te pourtant fi ñu bëgg a yegg nañ fa ñaata nit yu baax tey ñoo nekk tey bay employé ay nit di leen fay te mus ñoo yàq der ñaata nit yu baax ñoo siiw mën naa ci lim ku mel ni suñu sëriñ su baax si mën naa cee lim ay journalistes yu mag mën naa lim ay waykat naa dem ci ñoom ci domaine bi ñu bëgg sax muy domaine yu showbiz pour Youssou Ndour est-ce que mos ngaa dégg Youssou Ndour wax lu ñaaw du tontu mais Wally mii bis bu ne mu dégg luñ ko waxal ndax mos nga koo gis mu tontu Pape Diouf te pourtant bu dee siiw nañu te pourtant génnewuñu seen awra yàquñu nit mais lu tax ñun ñu bëgg a siiw mooy dañuy def buzz te buzz bi mooy nañu wax nit lu bon nañu génne suñuy awra nañu xas as gor te réew mi li tax réseaux sociaux ma tiit ko mooy duñu waxal mukk as gor lu baax lu négatif rek la ñuy wax as gor bu ñu nee nettali dañuy nettali lu négatif te pourtant nag est-ce que xam nga ne réew mi li positif moo ëpp li négatif mais lu tax li négatif gën a fës si réseaux sociaux yi wallahi boo xëyoon tey 8h ba 8h ba 20h li ngay tasanteeg lu positif mooy ëpp li ngay tasanteeg lu négatif damay def heure de crime suba teel dama fay def fait divers damay def macha allah waxtaane ko su ma la jëlee ba pare damay wax ni benn tur boo ci tudd dama koy dindi damay changer sa voix nga ma déedéet tegal nangam bul dindi benn tur ma ne la fii ak 2 ans sa mère day deñ say doom dañuy dugg ci réseaux sociaux yi te fii yow ci boppam yaay bëgg ku dindi vidéo yi ana ñi fecc woon askanu lawbe ci seen lëmbal yu yaatu yooyu te bëggatuñ ko seetaan moo tax ku ma jël fait divers ku ma jël damay dindi say tur damay lay changer voix ndax da ngaa mer ñëw te fii ak 1 mois sa mer day dootoo bëgg a tey gis vidéo boobu moo tax nañuy suturante te ma wax la benn affaire ñi xam waxuñu de ñi xam mun taxaa waxuñu ñi xamul dara ñooy wax yenn saa yi nga gis ku xamul dara nekk ci réseaux yi di wax histoire boo xam ne yow mi ko maîtriser da ngay tudd yàlla parce que da ngay xam ne maîtriser ko yenn saa yi ñii commentaire naan ak a xam fekk xamul ñaareel bi mooy benn affaire naqari na ma ci réseaux sociaux yi surtout ñu nekk ci diaspora bi yàlla na yàlla jàppale leen damaa jàpp ni liggéey leen fa yóbbu damaa jàpp ni ñu baax lañu damaa jàpp ni ay jàmbaar lañu damaa jàpp ni ci développement réew mi dañ cee bokk wallahi waruñoo am jotu ay réseaux sociaux surtout façon bi ma gis ñenn ñi di ko def di saaganteeg di xastante li ma gën a naqari lool ci la bokk mooy su ma gisee ab moodu wala faatu di jàmbaar di dundal waa këram te ba muy dem waajuram a tax wala frère am a tax ma gis muy xastante ci réseaux sociaux yi ma ne kii li ko yàlla defal xamu ko te sant yàlla dafa bokk ci xam li la yàlla defal may ñaan surtout mbokk diaspora bi buñ ko mënee wàññi ak xuloo yi ak weerente yi ak ñàkk sàng malaanu sutura ci réseaux sociaux yi ñoom bokkuñu ci waruñu cee bokk ndax seen temps mayu leen ko seen temps waru leen koo may voilà. El Hadj Fall daanaka daaneel nañu jotaay bi
mu nekk loo xamante ni ma ko waxee dafa am conseil bu am solo bi nga xam yaa ngi koy jox askan bi surtout réseaux sociaux yi ñu gën a mën a defarwaat bu baax a baax da ngay gis sax loo xamante dañu koy bindu ne fii laa xuloo woon waaye tamit fii laay juboowaat ñëwaat ci réseaux sociaux pour juboo ndax yow yaa ma jël si woon mais imagine mu nekk loo xam ne lu doy waar la faal dañu jàpp ni tamit réseaux sociaux dañu leen di pousse mer nañu wax nañu mais dellu si waat nañu di rëccu. xam nga mag bu meree day noppi mag bu meree day noppi te am na xuloo boo xam ne réew mi seen yoon nekku ci réew mi seen yoon nekku ci te xanaa xamoon ni bari na kuy xuloo ci réseaux sociaux da ngaa doyalul ki ngay xulool bu dee xarit doyaloo goo ci xarit gi bu dee jëkkër doyaloo goo ci jëkkër ji bu dee jabar doyaloo goo ci jabar ji bëri na jëkkër ak jabar di dem tribunal dañoo doyalugul ci sëy bi bëri na kuy xuloo ci réseaux sociaux da ngaa doyalugul ci ànd gi waaye ñi bàyyantee bari te kenn yëgu ko ñi bàyyante ñoo bari te li gën a metti est-ce que xam nga am na ay kilifa yu doy waar yu seytaane su ma ko sañee wax yu naafeq yoo xam ne ñooy dooleel aji ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi da ngay Sénégal ay kilifa yu ñu ay kilifa la ñu nekk ci biir réew mi dañuy jël xaalis di ko jox yenn Sénégalais yi nekk ci diaspora bi pour ñu xas diw xam nga lu tax mooy bu jàpp nañu ni buñ ko waxee Fall Ndiaga buñ la porté plainte dañ lay jël si te mën nañ leen tudd léegi ñi nekk bitim réew la ñuy fay ñi nekk bitim réew nga xam ne buñ leen plainté du yomb ak nangam ñooñu la ñuy fay bu ñu fayee ñooñu di xas ay gor seeni moroomi kilifa ni ñoom di xas seeni sëriñ seeni moroomi sëriñ di xas seeni moroomi waykat di xas seeni moroomi fecckat di xas seeni moroomi animateur ki moroomi journaliste te pourtant ñi leen di fay ci réew mi la ñu nekk di wuyoo ni ay kilifa lañu waaw bu ñu saagaa sa wet nga ne astaghfirullah looy fay kuy saaga pour mu saagaal yaa ki saagaayam mun taxaa maa ngi lay jaajëfal am mbégteel bu baax a baax li ma lay ñaanal gis naa ni moo ngi dal te réew mi pël koy ñaanal gisoon naa bi ngay tàmbali gis naa fi nga yem li ma lay ñaan mooy bu doonee télé du ma bett sa yar mën na ko sa discipline mën na ko sa liggéey mën na ko yal na yàlla lafal la cat yal na yàlla taxaw la yal na yàlla dolli jàmm gi yal na ko yàlla parce que tur yu bari ne fi waaye bi nga dee jàmm gi ci la lépp xaj yal na jàmmi Sénégal jaaree ci sa site internet bi jàmm gi am fii di la jaajëfal bu baax a baax jërëjëf mbokku téléspectateurs yi El Hadj Fall Ndiaga yaakaar naa ni l'incontournable yaakaar naa ni liggéeyam ñëpp xam nañ ko ci taxawaay fa dëgg yàlla ci liggéey bu sell waaye di ko teg ci yoon saa su ne ziyaari ji woon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko ñaanal yàlla sunu borom gën a guddal fanam gën ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa defal ko saxat daareeni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg fi loolu nag di dimbale askan wi ni mu ko defee sunu borom di ko defal réussite yàggal ko ci kanamu njaboot gi El Hadj Fall ñu ngi lay sant ngay sama doyen ñu lay sant di la ñaanal yàlla tam di la gën a yokk projet yi nga xam ne yaa ngi koy taxawal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëfati neexul ba neexul jigéenu Sénégal naw nañ ko ci takk ndiggam liggéey waaye fonk cosaanam ci xeetu dundinu doomu aadama lekk wala sax ci xeetu naan waaye daggante sell lool ba tax na adi jus indi leen tamarin di Dakar buy gingembre bissap rouge citron maanaam limon si bouteille bu 1 litre ci adi jus bi foo ko natt ci neexaayam romb na ko je lance un défi de samay waxu adi jus la nee na yéen ñi waajal li nga xam ne moo di élection de 2024 seen campagne yi leer na ma ni ku ci ëpp li ngay jënd yaay falu jiite réew mi incha allah fàttewuma ñii nga xam ne ñu amee mariage baptême conférence ba ci anniversaire gaaw def seen commande contact bi nekk ci 78 101 13 20 wala 77 358 34 66 adresse bi moo ngi nekk Golf Sud Dakar cey adi jus dëgg jigéen su mën góor. Jammj info .net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jammj info. mbokk yi man El Hadj Koutia du ma rate benn yoon Jammj info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammj info Jammj info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammj info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb